waaye ki nga ma laaj muy Cheikh Al Hadj Abdoul Aziz Dabakh xam naa ne waxtaane ko xajul ci jamono waaye dañuy tënk li nu mën a wax ci moom résumé ko ak li tolloog li émission bi laaj boo nee kanay Cheikh Al Hadj Abdoul Aziz mën nañ ko présenté ne wax naa sànq bi may commencé ne mbokkum Sénégal la li tax ma ne mbokkum Sénégal la mooy Cheikh Sidi El Hadj Malick day baayam maam Safiyatu Ñang di yaayam te maam Safiyatu Ñang bu ko El Hadj Malick jëlul woon comme soxna doom ju Safiyatu am jarbaat lay doon ci El Hadj Malick ndax maam Maaram Mbàkke moo meññ ku ñuy wax Ibra Fari Mata Mbàkke ak Ceerno Fari Mata Mbàkke ak Mëti Mbàkke Mëti meññ maam Ousmane meññ Seydi El Hadj Malick Seydi El Hadj Malick jur Cheikh Al Hadj Abdoul Aziz Ceerno Fari Mata Mbàkke moo meññ ku ñuy wax Xëri Mbàkke sëyi Jolof am fa doom di ñuy wax ngañ xëri ñang moomu moo jur maam Safiyatu ñang mu jur Cheikh Al Hadj Abdoul Aziz Dabakh mu des beneen doomu maam Maaram bi ñuy wax Ibra Fari Mata Mbàkke mu jur maam Maaram Mbàkke mu jur Maam Mor Anta Sali mu jur Serigne Touba. est-ce que kon mbokkum bu alajab du bu ko bu dul woon maam Safiyatu dafa sëy ak Seydil Hadji Malick it su juddoo ci maam Safiyatu jarbaatu Alaaji Malick lay doon jarbaatu Serigne Touba lay doon. kon boo ko bëggee waxtaanee yaa ngi waxtaanee Sénégal. ndax Sénégal boo génnee Tiwaawan génnee Touba daanaka tuddaale nga mboolem kër. te mën nañ koo topp nag ku ne fa mu bokkee geew léegi nag Cheikh Al Hadj Abdoul Aziz Seydil Hadji Malick ay baayam maam Safiyatu mooy yaayam waaye maam Safiyatu tuddul woon Safiyatu bi muy ñëw ci Seydil Hadji Malick bi muy jógee Jolof turu ceddo la ëndaale woon ñu tuddee woon ko Alfi Ñang bi mu ñëwee ci Seydil Hadji Malick Seydil Hadji Malick moo ne ko Alfi du tur bàyyil ma soppi ko tuddee la Safiya mooy ku sell ki ndax bi mu ko nattee xool ko ci jikko xool ko ci wilaaya xam ne kii waliyu la mu dindi Alfi ji tuddee ko Safiya Cheikh Al Hadj Abdoul Aziz nag dafa bokk ci doom yi ñuy tuddee muraad xam nga dafa am doom yoo xam ne yàlla da leen di bind ca ësal teg seen leer muy mel xëcc il faut nga nekk góor yàlla mbaa nga nekk jigéen ju jeex takk ci yàlla pour xam ne doom jële war naa ñëw ma jaayante jëli ko mu ñëw Cheikh Al Hadj Abdoul Aziz dafa bokk ci ñooñu ndax maam Safiyatu ci ay maamam dañ leen a ñaanaloon xam nit yàlla bu mag bu mës a ñaanal maamam ne ko dootoo jur góor lu soqee ko ci yow dootul jur góor ñaan ga nangu fu nu sëyi di fa jur jigéen ba ñu jël maam Safiyatu dénk ko Seydil Hadji Malick mu taawlu muy jigéen mu amaat ñaareel muy jigéen mu amaat ñetteel muy jigéen mu amaat ñeenteel muy jigéen mu amaat juróomeel muy jigéen mu jóg taxaw daal naa ñaan ga ñu ñaanaloon samay maam ñaan ga nar a law man Safiyatu maa koy dagg dinaa jaayanteeg sama borom jur góor. est-ce que daal ne Seydil Hadji Malick mu ne ko labbayka mu ne ko li nga am sa digganteeg sa borom soo mënta ne yàlla allahumma yàlla wuyu la jaratu ko Malick Fawad li nga daj ci jaamu yàlla li nga daj ci ay zawiya su fekkente ne mënoo ne yàlla allo mu ne la allo nekkatoo Malick Fawad Malick dogul ma jur doom ju góor ci kër gi. Seydi Hadji Malick ca mbaax ga woolu Serigne Babacar Sy booba Serigne Babacar am na fukki at ak juróom mu ne Babacar mu ne ko la béyk déglul Seydi Hadji Malick li mu ko wax seetal ci mag ñi juróom benn ñu la doy ci wàllu yàlla ku am fukki at ak juróom mu ne ko seetal ci mag ñi juróom benn ñu la doy ci wàllu yàlla ak yow ngeen di juróom ñaar ngeen ñëw ma jox leen dog sangam ngeen liggéey ko ngir sa yaay Safiyatu am doom ju góor Serigne Babacar Sy tànn juróom benni mag indi leen ci kanamu Seydi Hadji Malick nekk seen juróom ñaareel Seydi Hadji Malick yëkkati lam koy jox ne ko Babacar mu ne labbayk mu ne ko ñaanal lii ndax sa yaay Safiyatu am doom ju góor Serigne Babacar Sy def dog ba ak mag ña maam Safiyatu ci xërteem mu yónnee lu Jolof comme affaire ñang la jóge woon ne nañ ko xoolal gétt gam fa amoon lu mu fa dese ci nag ñu xool fekk ca ñetti yëkk mu ne nañ ko indil ñetti yëkk yi ñu indi ñetti yëkk yi mu yeew ko Tiwaawan
ci wanag bi Seydi Hadj Malick jóg di julli ji ci jàkka ji fajar tisbaar maam Safiyatu ne ko Maodo mu ne ko labbayk mu ne ko baal ma jaar ci wanag wi xool li fa ne Seydi Hadj Malick dugg ci wanag wi gis ñetti yëkk yi yeewee bu génn ñëw ne ko Safiyatu lii nag mu ne ko ku la ñaanal da nga koo war a weexal te dama laa ñaan loo ñaan goo xam ne leer na ma ne dafa laaj weexal moo tax ma weexal la ñetti yëkk yi skay Seydi Hadj Malick ne tekk ba mu yàgg ne ko Safiya da nga am gis-gis rek xam nga ne ñett yu góor ngay am de moo tax nga jox ma ñetti yëkk yi ndax su ëppoon ñett day ëpp ñett waaye comme ñett la nag ñett nga fi am allahu akbar ñett ya mooy Alaaji Mansour Cheikh Al Hadj Abdoul Aziz Dabakh mi ñuy waxtaane ak maam Habib miy caatu Seydi El Hadji Malick ñett yu góor yooyu la maam Safiyatu am ak Seydi El Hadji Malick moo tax ma ne la kon doom ju ñu soxla la laaji ko mu ñëw mooy doom ji njëkk a juddoo Tiwaawan ci njabootu Seydi El Hadji Malick moom maam Abdou ndax 1902 la Seydi El Hadji Malick ñëw installé Tiwaawan donte am na ñu wax histoire ci lu ko jiitu ci ay date waaye 1902 ji moom ñëpp bokk nañ d'accord ne moom fekk na ko Tiwaawan te Alaaji Mansour 1900 la judd kon juddoowul Tiwaawan kon Alaaji Abdou mi judd 1904 moo njëkk a juddu biir Tiwaawan ci doomi Seydi El Hadji Malick keroog bi muy gane jamono mu ngi tombeeg Seydi El Hadji Malick di rëdd jumaay Tiwaawan jii nga gis tey Serigne Baye Mansour nekk ci liggéey bi ñu war koo liggéey at mi Cheikh Al Hadj Abdoul Aziz gane àdduna at moom la ko Seydi El Hadji Malick rëddal boppam moom jumaa joojoo maase moom Cheikh Al Hadj Abdoul Aziz keroog bi mu ganee jamono Serigne Babacar Sy nee na jóge na Ndar ñëw Tiwaawan di seet si baayam nee na ñëw ba ci néeg bi dégg Seydi El Hadji Malick di way ay bayit naan yaa uddati fi shiddati in lam takun anta fa man yunqiduni min arrada ya saaxib alfiali alxasan Sëñ Babacar daal ne Alaaji Malick da ñàkkul daa am gan ndax baat yu rëy yii ma ko dégg muy wax ban nitu yàlla la Alaaji Malick war a jàkkaar lool ba di ko wax ju rëy ji wallaay ndeysaan ndeke booba Cheikh Al Hadj Abdoul Aziz la yor naan ko yaa uddati yaay sama ndëgër laay yow fii shiddati su affaire yi demee ba tar bu ma demee ba jaaxle man Malick faa wàdd wele mbaa réew mi jaaxle Abdou yow la ñu war a déglu yaa ñu war a dimbali te boobu ma ngay doog a juddu kat mu naan ko yaa uddati yaay sama ndëgër laay fii shiddati bu réew mi taree wallaay wallaay mu mel ni da gars yi dañu bëgg a diingat mu ne attention in lam takun anta bu dul yow Abdou fa man kan lay doon bu dul yow Abdou yaa ma war a dimbali yaa ma war a xettali kan la fi war a doon kan mooy koo xam ne yunqizu nii dana ma xettali min ar-rada ci alkande Alaaji Abdou ngi doog a juddu Seydi El Hadji Malick naan ko yaa saaxibal fi'lil hasan yaa saaxibal fi'lil hasan te muy doog a juddu wallaay ndeysaan liir buy doog a juddu kenn bàyyam naan ko yaay borom jëf yu rafet yi yaay noobul pire loo def mu rafet te Alaaji Abdou ngi doog a juddu Sëñ Babacar nag wax yooyu mu dégg moo tax mu ne kon lii dafa am kilifa bu Alaaji Malick di waxal lu xew ndekete boobu Alaaji Abdou lay waxal naan ko yaa saaxibal fi'lil hasan ay yaa rafeti jëf Alaaji Abdou loo jëf nit ñi ne est-ce que comme lii nga am mbaa mu xam lii nga moom du man lii nga mën ndax du doonu ku maye ku am lii nga am mbaa mu xam lii nga am du man lii nga mën ndax du doonu ku maye aywa ku am lii nga am mbaa mu xam lii nga xam du man lii nga mën ndax du doonu ku maye ay ku am lii nga am mbaa mu xam lii nga xam bañu du man lii nga mën ndax du doonu ku maye Alioune Badara ca kanam salaamun aleykum na ngeen déglu tuuti ku dënnam di metti mu tëfaliw la ra maam Safiyatu ak maam Seydi Hadj Malick jaayante nañ ak seen borom te maam Safiyatu mi yaayam Seydi Hadj Malick da daan wax ne Safiyatu mësta yëkkati sama siditu jë maam Safiyatu mi yaayam maam Safiyatu nekk na kër Seydi Hadj Malick daal di tibb sex tibbaat sex noonu la Seydi Hadj Malick daan lekkee bu dugalee ñetti baaramam yi ca lay tibb ñetti yoon mooy ak lekkam te laaxu daqaar la daan doon laaxu daqaar boo xam dañuy daggee ca xobi daqaar ya jamb ko ci ndox du am suukar du am dara moom lay sef ci kaw laax bi soo waxee mu ne bakkan saay-saay na saay-saay boo xam ne boo ko joxee lu ko neex dootoo ko jaamuloo yàlla bi mu ko defee ñetti yoon yëkkati jox
gone yi daara ji ñu delloo bool bi maam Safiyatu bi bool bi ñëwee mu tibb sex xorom sa wex xatt mu yàbbi daal di tudd yàlla ah lii ma jox Malick Fawad nii la mel daal di raam ne ca groupe ci suuf raam wutali Seydi El Hadji Malick Seydi El Hadji Malick seen ko muy raam mu ne bëreet taxaw ne ko Safiyatu jógal looy raam mu ne ko xanaa jaam bu tooñ ab sangam te war koo baalu si maam Seydi El Hadji Malick ku fiy jaam ak ku fiy sang fii ñun ñëpp ay jaam lañ benn sang rek a fi nekk yàlla la jógal lu xew maam Safiyatu jóg ne ko Malick ñam wi ma la jox Seydi El Hadji Malick ne ko lu ci nekk mu ne ko xorom si daa jéggi dayo Seydi El Hadji Malick ne ko yëguma xorom mu ne ko xorom si kenn mënu koo jàllale Seydi El Hadji Malick ne ko yëguma ko waaw Malick lu tax yëgoo ko mu ne ko coono ga nga daj ca waañ wa matt ma ak saxaar sa daj li nga daj ba yàq jox ma tibb sex sama xel dawul ci sa coono boobu di daw ci xorom si manqué na am ëpp na doonatuma nit kon est-ce que góor ñi war na déglu loolu. fi mu toll nii day boo ko defee ab góor moom mu football bool bi te naan ko lii bu ko fi tegate allahu akbar nee na ko man moment yi may tibb di sex sama xel dootul nekk ci lekk gi sama xel fi muy nekk mooy moment ya ngay nekk ca waañ wa moment ya ngay nekk ca saxaar sa moment ya ngay nekk ca tàngoor wa nee na su ma dee lekk ci loolu la sama xel di daw ba même su waxee du ma ko yëg ndax yërmande gi may am ci yow maam Safiyatu ne ko baal may man de kon bu ma la joxee ñam mu wex xorom xam nga lu ma ko yóbbee rus naa nga génnee sab dépense jox ma lay njëkk a xam cafka gi lu mu saf musuma togg ba ñam bi lu muy def ma koy xamal sama bopp tànk lekkoo ba suur ba indi ndab li man Safiyatu du ma ñemee lekk ndax yaa ñaq sab dépense jox ma sama ngor mayu ma di la njëkk xam lu ñam wi di saf moo tax maam Seydi Hadji Malick daan wax ne sama si tudda daan def bu ñëwee kër góor gi Alaaji Ahmad Baro Njegéen bu jàppaan ba noppi day siggi daal ne ñaanal leen sama ñaar ñi mu di ko wax ba bis góor gi Alaaji Ahmad ne ko sa ñaar ñi bis bu ne nga wax ñu ko te xamaguñ kan ak kan la dama bëgg naa te nga wax ma mu ne ko dama ko doon bañ a wax de mu nuru par parloo waaye ñaar ñi may wax de kenn ki mooy maam Raw Paal ndax ni ma bëggee man Malick Fawad Wele keneen ki ci des mooy soxna Safiyatu sama soxna mësuta yëkkati sama sidditu de man Seydi El Hadji Malick bi ñu ma ko joxee ba léegi Seydi El Hadji Malick daana wax ne su ñeme woon a def karaama bu ko ñeme woon a def fenn rek la yaakaar ne ñeme na ko faa defee muy néegu maam Safiyatu suñ ko waxee mu ne ndax wëlu yàlla pire la lu ma def ci néegam àttan na ko da ngay gis ne Cheikh Al Hadj Abdoul Aziz wilaaya gi ndeyam ni mu doonee wëliyu noonu la baayam doonee wëliyu kon ndeke dafa judduwaale ak wilaayam keroog bi mu ganee àdduna Ceerno Saydu Nuuru Taal xam nga Ceerno Saydu dafa bëggoon Seydi Hadji Malick Ceerno Saydu yàlla da ko may dafa gudd fan ñu bari dañu yaakaar ne sax dafa maaseeg Alaaji Abdu ak ñooñu waaye Seydi Hadji Malick juróom benni at la magee Ceerno Saydu Nuuru Taal génération am la bëggoon Seydi Hadji Malick ba amul sago ci moom bi Seydi Hadji Malick génne àdduna mu ànd ak Serigne Babacar ba Serigne Babacar génne àdduna mu ànd ak Cheikh Al Hadj Abdoul Aziz keroog bi mu ganee jamono Alaaji Malick da ko woo ne ko Ceerno Saydu mu ne labbayka mu ne ko Safiyatu de am na gan demal xool gan gi te ñaanal ko Ceerno Saydu dugg yàgg ca biir lool dellu si Seydi Hadji Malick ne ko Saydu yàgg nga de ñaanal gan loo ca yàggee mu ne ko dama ñaanal gan gi jóg di bëgg a dem gan gi ci boppam ne ma papa kaay baal ma nee na ma gëstu di xool kuy wax ak man ndeke Cheikh Al Hadj Abdoul Aziz mi tëdd ci berceau bay wax ak man ne ma bàyyi baal ma dama am lu ma bëgg nga ñaanal ma nee na ma ne ko loo bëgg ma ñaanal la mu ne ko ñett ma indi ci kaw suuf war naa koo réparé ba mu baax bu ci benn baaxul rek su ma dajeeg yàlla dinaa am gàcc ba bëgg nga ñaanal ma yàlla ba ñett yëpp ma defar ko bala maa dem mu ne ko lan ak lan la mu ne ko diine ci dama cee war a taxaw ba diine jëpp nekk benn tariqa bi dama cee war a taxaw ba mu jub xott mbokk gi dama cee war a dox ba ñëpp doon benn ñetti mission yii la ma yàlla indee ci kaw suuf benn bu ci échec bu ma dajeeg yàlla dinaa rus te bëgg naa nga ñaanal ma ci bala maa commencé mission bi loolu Ceerno Saydu Nuuru Taal moo ko nettali ci Cheikh Al Hadj Abdoul Aziz kon ndekete li ko Seydi El Hadji Malick wax ne ko yaa saaxibal fi'li al hasan commencé naa feeñ mu teel a miin jaamu yàlla nag ndax lu tax Seydi El Hadji Malick da ko tafoon ci boppam Seydi El Hadji Malick bu daan fanaanee naafila day teg Cheikh Al Hadj Abdoul Aziz ci wetam muy naafila ndoog moom buñ demee ca waañ woo war a togg Seydi El Hadji Malick bu amaan ay gan dafa amoon yitte ci gan ba bu amaan gan mooy demal boppam ci waañ wa di contrôler li di waral
di ko lëñbatu ba séddale jot mu séddaleel boppam waaye dafa miin a yóbbu Cheikh Al Hadj Abdoul Aziz ci loolu moo tax Alaaji Abdu ci waxtaan wa ca kanam dana feeñ bu ngeen toogandoo waan lekk balaa am la ko neex daa tibb sexal la ndax miin gu mu miinoon a joxe lekk mënta toog ak doomu aadama lekkandoog yow ba jóg te tibbul ne la ngir jëmmi yonent bi lii man maa la ko jox nga barkeeloo ko loolu bàyyam da ko cee teel a nàmpal bi ko Seydi Hadj Malick jàngalee tuuti jox ko góor gu ñuy wax góor gi Sayer Gay moom it dafay roon daara ca Tiwaawan kooku it jàngal ko mu jógee waat fa mu jox ko góor gi Alxaaji Mbay Basin kooku it jàngalaat ko mu xëy nag woo maam Hadi Touré jox ko joxe mu yéeme maam Hadi Touré boo demee Fass Touré ngay xam kuy maam Hadi jumaa jam tabax Fass Touré bi tey moo ëpp suñu kër gi fa amul poto ci biir da koo daaj ku ko jumaa ji amul poto te jumaa ji moo ëpp wal fajri ni mu toll bi nu ko laajee ndax mën ngaa tabax jumaa te du am poto daf ne turu yàlla yu ma yor lu ma ci lal lu dul jumaa sax du daanu waxuma la ak jumaa xataa yow mi naa hada boo demee Fass Touré jumaa jaa nga fa man dem naa ba ca jumaa ja dugg naa fa julli naa fa soroor baa ngi mu daaj ci digg bi nag boole ci te amul benn poto ci biir su la neexee boo duggee ci bunt bi da ngay gëm ba ngay yegg ci minbar bi doo dal ci dara ko yar Cheikh Al Hadj Abdoul Aziz moo ko jàngal wallahi ndeysaan Sëñ Hadi moomu bis daa nekk kër Seydi Hadj Malick te Sëñ Hadj Malick nga ko yar Alaaji Abdu toll ci ay at yu néew Seydi Hadj Malick am ay gan Alaaji Abdu sol jàllaa bi génnee ci néeg bi jëm ci jàkka ji di julli tisbaar gan ñi xool Alaaji Abdu ak taar bi ñu ne ko doom doo ñu baal ñëw barkeelu ñu añandoog yow rek ñu barkeeloo ko ci sa baay Cheikh Al Hadj Abdoul Aziz waññeeku dugal loxoom maam Hadi yam ca daal di koy dóor mbéj ne ko jógal sa papa am ay gan nga toogandoog ñoom di lekk a ca demal ca jàkka ja Seydi Hadj Malick yam ci loolu daal ne Hadi de bu fekkee Abdou ci kër baayam di ko jubbanti di ko teg ci yoon kii ku ko dénk na ko defar daal di wóolu sëñ Hadi mu ñëw mu ne ko dama laa bëggoon a dénk Alaaji Abdu mii nga jàngalal ma ko nga yaral ma ko fexeel ba ñaar laa bëgg ci moom na xam-xam bi bari na yar gi bari su demee ba mënta nekk na xam-xam bi ñàkk waaye yar gi na mat sëkk de maam Hadi ne ko insha allahu taala boo ma ñaanalee ñaar yépp dina am Mohamed li yéeme ci Alaaji Abdoul Aziz ci jàngam imagineel maam Hadi nekk Tiwaawan Alaaji Malick ak maam Safiyatu nekk Tiwaawan Cheikh Al Hadj Abdoul Aziz ba ca gune ci biir kër Seydi El Hadj Malick lay jaar jëm ca jàkka ja pour julli ji tisbaar dana toog ñaari weer du ñemee gis yaayam même jàkka ja sax bu duggee daje fa ak Seydi El Hadj Malick ñu julli ba pare day ragal a nuy ji baayam Seydi El Hadj Malick ndax ragal Serigne Hadi mi ko jàngal ndax ni ko sëñ Hadi daan def ndax li ko sëñ Hadi daan teg ci ay fitna gone yi daana ñu jàng ba guddi jot ñu wéer aliwe yi war a tëddi sëñ Hadi ne ko Abdou mu ne ko la béyk mu ne ko yow doo koy nelaw yi yow li sa bàyyi yaakaar ci yow doo nelaw yi mu kaay toog mu dellu siwaat mu ne ko jëlal sa aliwe mu jël aliwe bi Alaaji Abdu nee na su ma toogaan sëñ Hadi pour bëgg maa mbugal day taal safara nii pour su ma nelawee daanu ci safara si lakk guddi gi yëpp ma war a fanaanee jàng yor sama aliwe maa la ko wax nee na bis taxaw naa di waqaf alquran ba juum ci benn baat maam Hadi rocc bant ci biir taal bi jam ma ko fii dem na ba nekk mag boo ngeen waxee day génnee légat bi ne la lii de sama baay Hadi ma ko defoon ca ba may jàngal da nga daan dem ba mag ñi dañu daje magi Tiwaawan ñëw ne Seydi El Hadj Malick mu ne ko la béyk ñu ne ko Abdou mii nga jox Hadi day Hadi bakkanam la soxla ndax da koo fas yéene rey li nu gis mu di ko def imaginel sa yaay nekk fii nga di ko romb bis bu ne te ñemewuloo jàdd mu dagg mburu may la te maam Hadi toog naag mag mu nekk ak moom fukki at ak benn nee na ma 11 ans yëpp mësta gis fu maam Hadi dugalee loxoom ci ndab mësta gis bool bu ñu ne bii sëñ Hadi lañ ko yakkal mësta gis bool ba léegi ñu ne néegu Hadi la génne te fukki at ak benn nekk na ci kër maam Hadi kenn xamul fu muy lekkee kenn xamul nu muy lekkee te ku muy yar noonu la lay yaree Serigne Maodo si mii di taawu Alaaji Abdu nettali na ma ne ma bi muy doog a jàngi ba ñibbisi Alaaji Abdu da koo woo bis ne ko Maodo jàng nga de waaye dama laa bëgg a yónni ci sa baay Hadi nee na daal di bind benn lettre jox ko nee na mu lem lettre bi comme bàyyi ma ko yónni ñemewu la xam lu nekk ci lettre bi mu dem jox maam Hadi xool lettre bi daal ne ko bismillah Maodo toogal nee na mu toog ñu commencé waxtaan mu ne ko loo bëgg a añee tey sëñ Maodo nee na mu commandé li ma bëgg a añee mu wax nañ ko toggal ci kër gi nee na ñu togg ko
ba yekk jot ñu yekk indi sëñ Maodo nee na bi maam Haadi ubbee na ma raxasu nee na benn yoon laa yor sama loxo tibb sax maam Haadi yor loxoom tibb sax daal di tëj bool bi ne ma Maodo doomi soxna bu bëggee am cër ci yàlla benn tibb nag war na ko mën a téye mu gore daal di xelli kaasub ndox nee na jox ma naan xelli kaasub ndox daal di naan nee na ñu continué waxtaan wi mu ne kaay leen jël bool nee na nu waxtaan ba ca kanam mu ne ma loo bëgg a reeree Maodo nee na ma commandé waat sama reer rek comme loolu la bëgg nee na bi ma commandé reer bi mu toggluwaat loolu nee na ñu demaat ba guddi ñu indiwaat reer bi ma dugalaat sama loxo tibb benn tibb mama di tibb benn daal di tëj bool bi nee na daal di may joxaat kaasu ndox ma naan mu naan kaasu ndox ne ma Maodo nanu jàpp ci rek te xaar yàlla daal ne kaay leen jël bool bi ñu jël bool bi nee na ñu dem ba 23h ma commencé dajjant pour bëgg a nelaw mu ne ma Maodo daa mel da nga gëmmentu de ma ne ko waaw mu daal ne ma xaaral baal ma tuuti rek bala ngaa nelaw ñu am kaamilu alquran buñ jàng nee na daal di taal safara génnee ñaari kaamilu alquran ne ma tàmbaleel Mariam jëm naas maa ngi tàmbalee Baqara jëm si Mariam nee na ñu nekk ci kaamil bi ñuy jeexal kaamil bi ñu ngi nodd ci jàkka ji fajar mu ne ma nañu yeesal njàpp te julli ji ba pare nee na ñu yeesal njàpp dem julli ji pare ca julli ga mu ne ma nañ lal mbalaan wasifa nee na bi ñu wasifa ba pare mu ne ma loo bëgg a ndékkee nee na ma ne bi yoon moom commandement jaru ko bu ñëwee doo ci ndax boo commandé doo ko lekk nee na bi yoon nanguwumaa commandé ne ko papa lu ñëw rek baax na nee na ñu daal di indi ndékki mu defaat ma nam ma defoon nee na ñu pare mu ne ma nañ dem ca tool ya nee na 3 fan laa fa def ensemble costume bi ma soloon benn mbagg mi wàcc def nii maa la wax loolu lekkul nelawul ma waa di ko xool ba mu yàgg ne ko Maodo li nga sol jàpp la teema laa abal loo sol nee na ma ne ko waa bismillah mu ne ma summi ko nee na ma summi mu jox ma may luus ma sol nee na bi mu paree ak man 1 semaine daal di bindaat kayit ne ma demal dox sa pap sëñ Maodo nee na keroog laa mës a gis alajabdu ree ba jaaxaan nee na ndax bi ma nee tëll mu xool ma ni ma jeexee ak may luus bi ma sol nee na mu daal ne ma Maodo li ma bëggoon ci yow maa ngi koy dooga am mooy jàng nga ba pare dañoo war a defar sa ruux li tax nag maam alajabdu yóbbu Serigne Maodo foofu mooy daj na ko ca daara ja moom xam na kan mooy Serigne Hady ci yar nit ak defar nit ak tàggat nit moo tax alajabdu bi ma amee juróom-ñetti at la jël tariqa salaatul fatiha 8 ans ba 93 ans alajabdu mësta wuute mbalaanu wasifa mësta toog bis bu mu werdu loolu boo demee ci téere bu ñuy wax lamaxaat nga xam ne Pa Maxtaar Kebe moo ko defar ak professeur Rawane Mbaye suma juumul ci biir la alajabdu di wax ne bi muy jël salaatul fatiha ci Seydil Hadji Malick juróom-ñetti at la am 8 ans ñëw ne bàyyam Seydi Hadji Malick damaa bëgg a jël tariqa bi Seydi Hadji Malick ne ko Abdou tariqa bi charte yi dis na de mu ne ko jox ma xool charte yi nee na mu won ko charte yi mu xool charte yi ba mu jeex ne ko bàyyi bu dee liyee charte yi mën naa ko jox ma salaatul fatiha ma tàmbalee werd nekkub tiijaan comme ñëpp juróom-ñetti at ci la jël werdu salaatul fatiha bi ko Maam Hady jàngalee ba moom nga xam ne nag defar na ko ba def ci moom li mu bëgg Maam Hady wëlbatikuwaat bind way wii ci moom Maam Hady def ne bu fekkoon sëriñ si dañoo doon wurus man de damay wax ne Abdullah fi gis muy ngalam li te Maam Hady moo ko yar moo ko jàngal bi mu koy way wi alajabdu dafa jógee Tiwaawan dem Fass Touré di ziyaar yi Maam Hady xam nga nit ak darajaam bi alajabdu ne tëll ci buntu jumaa ji nit ñi daw songu ko pour nuyu ko ak cofeel gi ñu am ci moom te alajabdu li mu jàng ci sunna mooy ku dugg ci jàkka balaa nuyu nit daa war a julli 2 rakka ba pare bi ko nit ñi dawee di song pour nuyu ko alajabdu daal di dóor kabbar allahu akbar fas yéene joxe 2 rakka yi Maam Hady nag loolu jaaxal ko parce que xam nga lu tax mooy nit ko am bayre ba nit ñi bëgg la nga ne tëll ci public bi ñëpp daw song la pour bëgg laa nuyu yow ngay xalaat yàlla yow nga song yàlla waaw Maam Hady nag loolu jaaxal ko mu daal ne gisal nitam nii ko tëngam da dul tax sax mu bangam dafay jaamu yàlla di màggali waxam bayit boobu la wax moom yàgg mu daal ne lii nag jaadu na ma def ci way daal di way wu yéeme mooy way wi mu doon way sànq wala fal wi ca biir nag Aliou Badara way wi wala fal la waaye warees na ko firi ndax ñu dégg ko ci biir nee na ko Abdou rëbbal lëg ak jaar ju rëy lëgëb Sëriñ Abdou rëbbal lëg ak jaar ju rëy dégg nga rëbbal lëg ak jaar ju rëy mu ne lëg ak jaar ju rëy ku leen boole yaa am xorom
bi day déngaloon wolof la rëbbal lëkk rëbb jaar ju rëy soo rëbbee lëkk rëbb jaar da ngay am xorom mu mel ni dañ ne waaw lan mooy rëbbal lëkk mu ne xam nga lëkk du dox bëccëg guddi rek lay dox jaar du dox guddi bëccëg rek lay dox léegi su ko nee rëbbal lëkk mooy su bët setee bu nit ñi dee liggéey bu la kenn dàq liggéey yow mooy rëbbil lëkk rëbbal jaar su guddee ba nit ñi dem ne dañuy nelawi ji yow bul nelawi demal jaamu yàlla daal ne ko ku boole liggéey nag ak jaamu yàlla ku am xorom nga am ko ku amul xorom da nga ko am loolu la magam de Serigne Babacar Sy waxoon ne humal amimaani fii dunya wa axiratin biiru mbaamu njaay àll mooy koomu fitu xalaya liggéey ak jaamu yàlla ñaar yi ku ko boole am cër fii am ko fañ jëm loolu la ko mamaa di doon dénk moo tax mu ne ko rëbbal lëkk ak jaar mooy bu bëccëgee ba jaar yi di daw àndal ak ñoom liggéey yi bu guddee ba jaar tëdd lëkk génn di dox demal rëbbi waat lëkk mooy demal jaamu ji yàlla ci biir way wi nag bi mu ko woyee ba pare dafa lem nii xasida bi ñëw ne alaa jabdu xadin kaxtukal bikra may naa la sama jànq bii xasida bi la tuddee jànq da ngay dégg ñu bari naan kon ndeke mamaadi dafa may alaa jabdu soxna déedéet xasida bi mu ko defal te mësuta way nit way wu mel nii loolu la tuddee jànq xadin kaxtukal bikra ya sayidi waajil murid seet bi seet ko maa bañ nga seet ko te waajil gisal reem ju neex bi ku ñuy doomu delloo du bi xar kanam xoolal mu ne ko xadin kaxtuka may naa la takkal naa la albikra sama njànq lii muy sama xasida bi xam nga lu tax ma may la ko ndax wala xarwa wér na ma ne ping am nga ay war-waram yow ndax nit boo ko dee may soxna dafa war a ami wari gar si naa ne ko li ma wax ci biir xasida bi xam naa ne mérité nga ko yow xam naa ne am nga wari gar yi moo tax mu yëkkati xasida bi jox la ko moo tax Cheikh El Hadj Abdoul Aziz baayam Sidi Hadj Mal da daan wax ne bu sër amee ci biir kër gi ñuy séddale bu korite jataan nii wala tabaski Sidi Hadj Mal da daan bu ngeen jëndee yére jox leen ñëpp na Abdou mujj ñu séddale ñëpp bu ca yemee mu yem ci ñu ne Sidi Hadj Malick lu tax nga naan bu ñuy séddale nañu jox ñëpp ba mu des Abdou mu ne dama xam ne li ci xolam bii su amul kenn du ko dégg mu jàmbat waaye bu dul moom keneen ku ñàkk mën ngeen koo dégg te xam naa ne Abdou yéene na ñëpp li mu am maam Safiyatu ñan bi muy woo Serigne Babacar Sy naan ko Babacar waxal ak sa rakk ji di Abdou booba Alaaji Abdou amagul juróom-ñetti at maam Safiyatu woo Serigne Babacar ne ko waxal ak sa rakk ji mu ne ko yaay lu may wax ak moom mu ne ko Abdou li muy bañ mooy dugg ci néeg bi gis fi ñaari yére yu moom mu ne ko bu duggee gis ñaari yére yu moom nu muy def mu ne ko rocc na benn bi dem maye ji ko ndax gëm na ne warta am ñaari yére ndax ñàkkul am na ko amul benn te booba amagul juróom-ñetti at looloo ko topp nag ba bi muy wuy ji boromam Alaaji Abdu ku ko donn kaala ak kurus ak mbaxana nga donn ci moom bi muy génn àdduna ñaari yére la bàyyi ci àdduna te boobu mooy xalifa général des Tidianes yére bi mu summi bi muy daanu feebar le 11 septembre jeudi te def testament bi am mbub mi nga xam ne moom la faatu waale ñaari yére yii la Alaaji Abdu bàyyi bi muy génn àdduna te boobu mooy xalifa général des Tidianes bis Serigne Mansour borom daara yi nee na tabaski jot na ñu war a julli tabaski Alaaji Abdu war a jiite nit ñi ñu toog ba 10 heures gisuñu ko Serigne Mansour ne sam papa de li ko téye ba heure bi jaaxal na ma waaye bàyyi leen ma dem seeti ko Serigne Mansour nee na bala moo dem mu jaar këram moom jël fa yére def ci mbuus yóbbaale nee na bi mu ñëwee fekk Alaaji Abdu ci digg ëtt bi mu tënjoo benn sarbet nii di dem ak a ñëw di dem ak a ñëw nee na mu ne ko papa yow la ñuy xaar ci jullikaay yoo ay xalifa général des Tidianes ñëpp taxaw di la xaar pour julli mu ne ko Mansour mu ne ko la béyk mu ne ko sarbet bii ma tënjoo moom laa dese ci kaw suuf lu ma moom billaahi aw ma lu ma sol pour jiite si jaami yàlla yi su Mansour ne ko xam gu ma xam ne looloo la téye xam gu ma xam sa melokaan moo tax ma jaar sama kër jëlaale yére ëndaaleel la ko keroog yére boobu la Alaaji Abdu sol moom la ñëwee jiite nit ñi tabaski beneen bi ci des maam Ousmane Sy caatam moo ma ko nettali caatu Alaaji Abdoul Aziz da baax mu ngi dund maa ngi koy nuyuwaale sànq ci bëccëg gi déggante na ndeysaan yaram wee xaw a diis waaye ñu ngi koy ndax moom waxoon na ne sax day ñëw dafa bëggoon a ñëw ci plateau bi daf ma ne bu yaram wi woyofoon tuuti kenn du ma teree ñëw toog foofu ndax mun leen a waxtaane sama baay ak li ma am ci moom ak ni ma mel ci moom di ko wuute
ñu niru soxnaam sax. soxna Roqaya Ñas suñu mag bu baax. macha allah nit ku baax ku yiw ku mën a uuf njaboot. ñu ziyaar ko bu baax a baax. Mame Ousmane moo ma nettali na ma bis Alaaji Abdu dafa ànd ak Thierno Saïdou Nourou Tall booba Thierno Saïdou da daan def bu toogee ba 16h day jël oto yëpp ci mburu ba mu fees wër mbedd Ndakaaru yi di ko maye. moom Thierno Saïdou Nourou nee na bis muy dem daal ne Alaaji Abdu kaa ñu ànd nee na Alaaji Abdu ànd ak moom ñuy séddale mburu di séddale mburu ba tollu tilleen nee na ñu seen benn waay bu wéré di toog ci benn jal Thierno Saïdou ne ko Abdou mu ne la béy ko mu ne ko wàccal nga summi sa yére yi dem solal ko kële booba Thierno Saïdou nga koy natt ndax booba mooy xalif général des Tidianes ci digg marché bi mu ne ko wàccal nga summee ko Alaaji Abdu daal di wàcc summi ay yéreem dem solal ko waa ji dellu si waat ci oto bi ak yaramu neenam toog Mame Ousmane moo ma nettali ne ma keroog yaay tabara yaayu Serigne Maodo si moo génnee yére abal ko Alaaji Abdu mu sol ko ndax booba bi muy génn ci kër gi mbub moomu la dese ci kaw suuf loolu Mame Ousmane moo ma ko nettali ne ma keroog yaa tabara moo dugg ci armoire am génnee ci ay yéreem benn ne ko Abdou solal lii ba ngay am looy sol te summi na mbub mi jox ko waaja bi nu demee tuuti Thierno Saïdou ne ko Abdou xam nga lu tax ma jox loola waa ji mbub mi mu ne ko déedéet mu ne ko kële du dof de nit yàlla la boo xam ne xutbaaniya bi mu toogee da doon wër ku ko ci war a wuutu ci kaw suuf ndax daa war a génn àdduna waaye ku mu mës a nattu rek da ngay rëy mu mujj xam ne àttanoo wilaaya gi yow mu ne ko boo gisee ndax ma ne la summeekul ci digg marché bi dama bëggoon mu xam ne ak woyof ci yow la dëppee est-ce que ndax man Thierno Saïdou li coow li bari bari ku ma ko defloo woon du ma ko def de xam naa ne yaa ko àttan moo tax ma wax la ko yow est-ce que Thierno Saïdou looloo taxoon mu dof ci Alaaji Abdu benn doom bu góor la ma sa am Thierno Saïdou Alaaji Abdul Aziz la ko tuddee ay mbokkam ne ko waaw yow Nuuru di sa baay Cheikh Omar di sa maam nga am benn bu góor ndax Thierno Saïdou yéex naa jaboot nga tuddee ko Alaaji Abdu mu ne su ma amoon fukk tuddee ko Abdou su ma nee Abdou ku njëkk a wuyu ma yónni la ndax damaa bugg Abdou moom noonu la daan damaa bugg Abdou man waaw damaa bugg Abdou Thierno Saïdou moom nattu na Cheikh Al Hadj Abdoul Aziz miraaran wa takraaram di xool xutbaaniya gi Alaaji Abdoul Aziz toogee ni mu woyofee te yonent bi moo ne man tawaadaa rafaahu llah yonent bi nee na ku wàccee sa bopp rek yàllaa la naan cas yëkkati teg ca kaw Cheikh Al Hadj Abdoul Aziz looloo ko daloon Serigne Habib bu Serigne Mansour borom daara yi daf ma mës a nettali ne ma Alaaji Abdu dafa mës a jóge jak saaw bi mu nekkee xalif général li ëpp jak saaw la daan nekk nee na benn fajar muy ñëw Tiwaawan ñëw ba toll ci station Mboro bi ñi miin Tiwaawan war a jàdd pour dem ci zawiya bi nee na fekk xale yi taalibe yi di yelwaan mu yërndu ci buntam daan ne taalibe kaay jël Serigne Habib booba nee na maa ngi ci biir taalibe yi di yelwaan ma daw ñëw nee na bi ma demee ñëw mu ne ma taalibe am bismillah nee na ma daal di koy téye daal na ko maam xàmmee woon nee na Alaaji Abdu fël buntu oto bi daal di wàcc toog ci suuf ne ko Habib baal ma xaq ci wax gi ma la wax taalibe te ngay sëtu Alaaji Malick wax gi ma la wax taalibe Alaaji Malick di sama sëriñ ma gis lu deretoo ci moom naan ko taalibe baal ma xaq ci baat bi ma la wax ci xam nee na booba man gone laa maa ngi koy ree sax man koy mam bàyyil sa caaxaan yi nga jóg mu ne ma billaahi boo ma dellu woon li ma la joxoon ne la taalibe am yàlla jox la du ma jóg fi ma toog ndax lu tax ma wax la taalibe te ngay deretu Alaaji Malick dalaat na ko fii ci pom bi da daan def bu heure lekk jotee day génnal boppam mécanicien yi jaaykatu banaana yi ku mu fekk ci mbedd mi da lay ramasser nga ñëw bokk ndox moom añ mu seen benn xale daan na ko xale bi kaay añ xale bi ñëw ba toog di añ xale bi raxasu na ba toog Alaaji Abdu téye loxoom lekkatul lu jekki gis rongoñ yi di sotteeku ñu laaj ko papa lan la mu ne kii ma wax xale bi damaa leerul ndax ëpp ma cër ci yàlla ba ma naan ko xale bi est-ce que moom ëpp ma cër ci yàlla ma koy tuddee xale bi loolu la sama xel daw ma tiit sama digganteeg sama borom. allahu akbar moo tax talatumaa lekk ndax kii ma naan xale bi est-ce que te ëpp ma cër ci yàlla maqaama bi Cheikh Al Hadj Abdoul Aziz toll woon mooy dafa jàpp ne ku mu gis yaa ko ëpp cër ci yàlla te nit nag bu yeggee foofu moo raw ñëpp ci yàlla mooy bul jàpp ne am nga koo gën yow Al Hadj Abdou nee na foo toll del wàccee sa bopp jàpp ne ñëpp la gën bis day ziar Serigne Babacar moom Al Hadj Abdou boobu mooy xalif général des Tidianes ñëw booru rang bi rek jubali ci jumaay Serigne Babacar bi pour bëgg a dugg ziar Serigne Babacar
naka la dugg waa ji doon defar sàppe yi daal di koy dóor mbéj ne ko wàññeekul dem ca rang ba mu daal di wàññeeku. nit ñi toogoon fële xam ne kii Alaaji Abdu la ñu daw songu waa ji ne ko xam nga ki nga mbéj ku mu doon waa ji ne leen lu ma ci xam ñu ne ko kii Cheikh Al Hadj Abdoul Aziz mooy xalif général des Tidianes. waa ji daw sukk ci tànkam tàmbalee jooy Alaaji Abdu yëkkati ko ba mu jóg taxaw mu ne ko mbéjoo ma ndax da nga maa tooñ est-ce que du man maa tooñ yàlla fu ma yëgul yàlla war ma koo fay moo tax mu boole ma ak yow pour nga mbéj ma ngir mu jéggal ma sama bàkkaar boobu. imaginez le xalif général des Tidianes bu topp ci rang sax pour war a ziyaare ji daana wax ne man Abdoul Aziz bu ma yàlla nanguloon man Alaaji Abdu jël sama jëmm ji dugal ko safara pompe ko ba safara fees dell ba kenn dootu ci xaj mu su dee yàlla nangu na loolu man Abdou pare naa pour joxe sama jëmm yàlla pompeel ma ko ba safara fees ba kenn dootu fa am espace ñëpp dem àjjana man kese ma tëdd safara bu yàlla nangoo loolu pare naa man Abdou pour joxe sama mooy loo ciy déggee mooy gëm na ne moom Cheikh Al Hadj Abdoul Aziz dafa war a nekk xaadimul xadarati dafa war a nekk mbindaan bii liggéeyal nit ñi dafa war a nekk mbindaan bii jaamu nit ñi dafa war a nekk mbindaan bii dox ci soxlay nit ñi ndax alayhi salaatu wasalaam looloo nekkoon jikkoom